muxliku ida mooy aji alak nooni mubiun aji daganal wa la mabuasun ku ñu yónni la ila al urbi wal ujmi ci arab ak kudul arab mudiun moom aji leeral la jalana wuññi na jëme ci ñun dujjana suñu lëndëm muxallilun mooy aji fecci maliun nee na maliqun ku saf xorom la moom rasulillahi buy wax doo bëgg mu arrêté ngir wax ja na mu teddee ni ko suñu borom wa préparé masamun nee na yàllaa ko muccal ndax moo ni ko wallahu yaasimuka min min al naasi wal waxbi ci nit ñi ak lépp luy defle madinatu ilmi def la ni ñu màggal Seyduna Muhammad madinatu ilmin murtajan minnatul lana borom Makka ak Madina def la ni ñu màggal ya rasulullahi nee na ko madinatu ilmin murtajan minnatul lana nee na ko madinatu ilmin yaay dëkkab xam-xam murtajan yaay ki ñu yaakaar ndax yaqulu kulluhumo nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati ya irham xayra man rahima moom la ñu yaakaar tey moom la ñu yaakaar ëllëg waaye minnatun lana yàlla ñu ko xéwaleel moom rasulillah jariun wa munjin min zunubin wa min zulmi jari un da di jàmbaar di koo xam ne ku ñeme la yàlla ko muccal ci lépp luy bàkkaar ak lépp luy tooñ maalaw sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridina nee na mahallaahu yàlla far na maalaw suñu borom lan la far ani kulla fasidin anni jëme ci man wasirtu nee na kulla fasidin képp koo xamante ne aji waay yàq la wasirtu moo tax ñëwaatal ci mahallaahu maalaw nee na mahallaahu yàlla far na ani bi nabi kulla fasidin anni jëme ci man bi nabi ci dërëje yonent bi kulla fasidin bépp aji waay yàq wasirtu ma mujj doon bi abdan xadiman bila xami nee na ci daraja yonent bi abdan qadiman di jaam bi koy liggéeyal min allahi rabbil arsi Ci abxi jàkkar. salatuhu moo tax mi ne ko minallahi jóge ci yàlla rabbil arsi yàlla mi borom aras min allahi jóge ci yàlla rabbil arsi yàllaay borom aras abxi salatuhu nee na ab xii danaa sàkku salaatuhu dollik teralam bi taslimi lil mustafa mujilil yammi ak dollik wóolom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy aji gàcceel géej mu mel ni